Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Cheikh El Hadj Abdoulaye Dabakh nak mom danaka geet la xam nga nitu yalla dafa am ben hadithul hudusi hadithul hudusi moy hadith bo xamne yalla moko wax jaarale ko ci lam ñu yonent bi ali sallatu wassalam motax mag ngi daan wax moy lu yalla wax ta du alquran donc hadithul hudusi lañ koy tekke moy hadith sacré dafa wax ni suñu borom mo wax ni awliyai tahta qibabi la ya'rifuhum ghayri samay gaay ñi ngi sama suufu mbar ken xamulen ko dul man motax nitu yalla moy gëna neub sax yalla parce que yalla xamal nañu bopam ci alquran mais nitu yalla day neub ci neubu yalla motax ñaari neubu lay am motax luñu wax ci mom moy li feñ rek way la neub ñu ñak ko xam ci mom mo upp fuuf la feñ ci El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh dafa am ñett dimension yu mu ëmb manam yo xamni shakhsiyam jëmmam daf ko ëmb da ngay dem sa xel man bamuy bind ci mom dama ni ci dundam ben yoon la ko gis donc dama def ay recherche ci mom jaxaso ak njabotam te li ma gëna marqué ci ben yoon bima ko gis ci dundam man HLM la dëkk HLM 5 fala judo fala yero fala mag en 1989 moy jamono événement nar yi amul le président des Mours du Sénégal HM 4 le dekon en face terrain basket bi mom Abdou Niouf mi ngi magé lol way mi ngi ñew ngir dox jam garé autom ñew dugg wax la muy wax ci mag diggante Sénégal ak Mauritanie bind na ci sax lettre boo xam ni adressé ko directement ci président bi fi nekkoon boobu jamono Ould Taya beneen bi mu bindaat benn lettre adressé ko au président Abdou Diouf ñaari lettre yëpp mi ngi ci diwaanam lettre yëpp man sama thèse de mémoire dama andi ñaari lettre yooyu de A à Z ba mu jeex ndax daf ci wax wax yu touchant ci ñoom ñi nga xam ni ay responsable lañ te ëllëg yàlla dina leen laaj diggante Sénégal ak nu mu tuddati Mauritanie li ci am seen responsabilité la allahu akbar ba mu fa ñëwee ndeysaan mage lool waaye dugg na ñëpp fàq mu ñëw wax la muy wax génn li ma gën a yéem ci moom taxaw na ñaan lu ma 30 minutes ci mag maanaam ci ku mage léegi nag booy xool ñetti laaj mooy ñëw ci man ma bëggoon ko partager ak yéen mooy ni mu mel tey ba 24 ans nit ñi di wax ci moom ak émotion maanaam Sénégal yëg ni am na lu ñu manqué ñun am na lu ñu manqué xëy na manqué wuñu ci côté mbindam mi ngi fi njaboot gaa ngi fi waaye jëmb ji maanaam présence moom Abdou ma posé wi question ba may bind ci moom waa ni mu mel ndax njuree la ko ko may est ce que li mu doon doomu Mame Alhadji Malick moo ko may li mu doon maanaam su may reformuler laaj bi mooy est ce que Mame Cheikh El Hadj Malick li mu liggéeyal l'islam de manière générale liggéeyal ko tariqa bi maanaam de manière particulier est ce que mérité wul yàlla sëdd ko doom bu tudd Alhadj Abdoulaye Sy Dabakh ankañ muy benn bi bi ci des mooy est ce que du lu mu liggéeyal boppam maanaam loo xam ne même bu ko Alhadj Malick juru woon sax ak Mame Safiyatu maanaam Mame Abdou même bu santuwul si moom ni mu mel ñëpp dinañ ko naw muy ñaar ñetteel bi est ce que du may est ce que du don ñi mu mel maanaam ñett yooyu man ci laa def gëstu ci moom lii mu mel d'accord maanaam mayu yàlla la wala njuréelu Cheikh El Hadj Malick la wala daf ko liggéey bi nga gëstoo lan nga gis ci ñett yëpp mi ngi ci moom léegi ma ñëw ci njuréel gi njuréel gi lu tax njuréel gi mi ngi ci dafa am ñaari preuve yu ma ci am bi njëkk mooy Sidi
Serigne Babacar Sy mi ngi tuddu légui dafa jugé ndar dem ci sét Cheikh Hadj Malick bobu Alhadj Abdou mi ngi am ñetti wër ci zahir ndax nitu yalla duñu doon ay xalé amna sax ben tubab bu ko junju mu xawa nuro alifan nuska wal ibadatu wal halwatu tiflan muy corney da doon wax ni aux âmes bien la valeur n'attend point le nombre des années muy depok alifan nuska wal ibadatu wal halwatu tiflan wa hakaza nujaba'u Serigne Babacar bu mu joge ndar di set Cheikh Hadj Malick mi ngi fekk mam Cheikh Hadj Malick mi ngi lew xam nga tay si di comme xalel bo te di ko ayo nenne nenne touti mais Cheikh Hadj Malick nim don ayo nenne al hadj abdul aziz dabbah moy da ko don way nan ko ya uddati fi shiddati in lam takun anta faman yunqizuni min ar-rada ya sahib al fi'l al hasan touba liman bat bikum musharradan an al watan nonu la ko don diko way manam ci ap lire bu am ñett wër mam Alhadj Malick diko ya uddati yow sama ndeuguer lay yow mi ma préparer fi shiddati ci samay tartar in lam takun anta budul yow mam abdou budul yow fa man amul kenn yunqiduni kuma meuna xettali min ar-rada ci alkande alkande gog nak isti'ara la moy métaphore alkande gi moy man Alhadj Malick ñett sama mission ci ñett le teunku diine ji mbokk gi ak tariqa gi budul yow abdou kenn duko motali deug le te bobu 3 mois la diine ji mbokk gi ak tariqa gi ak tariqa bi lepp ab matal nako de Cheikh Hadj Malick niko budul yow kenn duko matal Allah te bobu 3 mois la am 3 mois waye li defulen ko way ba pare xola ba pare tek ci ya sahib al fi'l al hasan yow borom def ju rafet bi wa ku defagul ndax ñetti wër la am Alhadj Malick la wax de dimension spirituel bu mu toll ci yalla niko ya sahib al fi'l al hasan yow borom def ju rafet bi ba pare tek ci dara de xola touba liman bat bikum fofu tam dang koy abal firi tuduna texe ku bok ak yow generation motax tianou saidou nourou tall da nan wax mam abdou nan ko abudu alakhira ya ñuy tardel ndax boy dem aljanna ku ne dang ko beugal leungal yobbu ko aljanna motax ñaar dans l'histoire ñaar dans l'histoire ñoo mësa wax wax ji ñaari nit ci histoire ñettul benn bi sayyidina abou bakkar sani isrini manam isuma fil ghari bi andon ak yunus yalla muhammad sidina abou bakkar premier khalifa yonent bi ak al hadj abdou ñoo wax wax ji ñoo wax wax ji wax jan la dina la ko gennel manam traduction bi en français na la ko yonne legi nga lire ko waaw dafa wax ni su fekkon ni safara abou bakkar ñu sadde waxon nako ci jamono yonent dafa ni yow yalla ma ngi lay ñaan bu fekkon safara munon nga ma funkil manam nga euf ba bama funki ma occuper place safara yep ñep dem aljanna volontaire na Allahu akbar mam abdou wax nako ci dund mom dafa ni su fekkon dama am benn guxu ndox man abdou suma ko nané muccu suma ko nané duddu nga xamni dañ ni ma so nanul benn gux gi dé ta amna ay wuy tak bo xamni dina ray sénégal yep mune man mam abdou benn guux boobu buñ ma laajoon ndax dang koy naan mucc wala dang koy sotti ci ay bi mu fay ñëpp am jàmm mu ni nangu naa volontaire dem wuy ji sama borom jël ndox moomu sotti ko ñëpp am jàmm kii ma Cheikh Hadj Abdou Aziz Dabbah naa la ko yónnee léegi nga lire ko ci traduction bi traduction bi en français kooku ay Alhadj Abdou Aziz Dabbah radiallahu anhu et puis bi mu amee 3 mois la ko Seydi Hadj Malick préparé wax ci moom ci loolu kon xamoon nañ mom paré won na pour def lolu exact 40 ans 40 ans zéro foot ta xola boy xol dundum dara du hasard bo gisé mam safiyatu ñang moy wayjuram donc jeunesse bi ñi sétane Alhadj Abdou mi ngi judd 1904 mi ngi juddou tiawone te lu rare le nit juddou barap am fa lamuy am génné fa aduna ndax Cheikh Hadj Malick mi ngi juddoo Gaaya génn aduna ci Tiaoune yunus yalla muhammad mi ngi juddoo Médine génné aduna mi ngi juddoo Makka génné aduna Médine Cheikh Ahmed Tidiane Aynou Madi génné aduna Fass mais boy xol ba ci Serigne Babacar ndar la juddoo génné aduna Tiaoune Cheikh Hadj Abdou juddoo Tiaoune la juddoo fofu lañ ko denc ba muy nekk xalel
Cheikh Hadj Malick daf ko jox Mame Hadi Touré radiyallahu anhu. Mame Hadi yar ko yar gu metti parce que ni mu mel dañ ko teug def ben tekwit ben formation ci mom ba am bes li ma lay wax mi ci lamahat an hayat Cheikh Hadj Abdoussi Dabakh tere bob pa Mokhtar Kébé ko bind ak professeur Bachir Ngom ma ngi len di nuyu di len ziar bu baax ba ngi len di ziar bo demé ci safha 9 biñ ci fekk li ma lay wax Mame Cheikh Hadj Malick wo Aladi Abdou ni ko sa badjen yi ño def délégation ñew fi nenañu hadi kat daf la sonal dalay door ba nga sonno bobu Aladi Abdou mi ngi am juroom ñenti at nenañ fukki at yu matul lolu xalaat nañ ni bu fekkon yow sa dom nga ko wax ni la kat dama la bëgg nangu ci loxol hadi ndax degg na dalay door door yu metti Mame Abdou daf ko tontu niko bo demé ci lama xat ni la ni la andé phrase bi ya walidi من يريد نيل العلم والافتقار إلى الله ومن طلب الرشد لا يسقط عليه مرافقة الشيخ هادي توري على دي مالك ني الله أكبر جل لخم تك تي بوب مام عبدو نيكو خمون ناني لي غاماي تون داف نيكو باي كو بغ اغ تي يالا كيب كو بغ ام تير تي يالا كيب كو بغ جوب دو تاخلي كو هادي هادي مي ليمو نام تي مان موي ما اغ تي يالا مي هادي بوبو يار كو يار بو متي بي مجنا واي كو نيكو بودون ام طالب ماي سي برومي طالب تا موي سيرجي موكو جانغال ستوب ديم بوبون demal xencu sunna ludul sunna bonna lu bon bul fa jëm dem ba tapal ko gratu bu fekkun serigne ci dañu doon wurus damay wax ni abdou yaay abdoullah fi gis muy ngalam allahu akbar waaw sama xol ba gi sedd yow tabarakallah waaw waaw xam nga amna ci benn beuyit nak ñu ci bari motax recherche baxna manam ku am li nga am bobu gor gui aladi gassama bi nekkon rts mo way bo yebo baña walé ci lambi wa fas kent kaw lewu la yow cherif nga do mas bo ya bo baña walé ci lambi wa fas bo ma deg way kadi di way voilà même sax Julien Juga way nako way nako bobu gor gui aladi gassama moko way mo wax Mame Abdou ku am li nga am moy sank don bi ma la don wax ba mu xam li nga xam du ma li nga mën ndax du doon may moy may la wa anna al fadl bi yadillah yutihi may yasha wallahu dhul fadli adim kholal jugé na mo cheikh al hadj abdou sidda bah radiyallahu anhu jugé na aynu madi di dem jaksaw am melentane bu ko top ci yereem mu wacc jaksaw di yeesal gis melentane bi ci yereem mu wowat chauffeur bi ni ko dello wat ma aynu madi ma yobbu wat melentane bi ndax mi ngi ma topé aynu madi ay mbokam mi ngi fa man abdou duma takali mindeef ak mbokam melentane melentane wa mam mi mom nit la Mokhtar Kébé mi ngi may deg netali na ni goor gi fi ci pom bi da doon japp baangi daw da doon japp ba muy japp ba ci yag dag jappam japp la muy for jël loxo bi di gidé ben xorondom fourmi diko gidé ba mu dem ci ay mbokam neena am ku ni ko wa goor gi yow ya nga doon japp mi ni wa ku yalla denk lepp nga wara bayyi xel lepp lele nak da na recc di recclé parce que nitu yalla mom sank da nga wax lu am solo njabotam dañuy neub wax ci mom dama leena laaj ba sonu ñu bañ dedet parce que ñom xolal sank li nga wax su dan wax alaaj ma da nan bal len ma ci li mako jël exemple parce que gëm na ni yonent yalla mohammed moy référence mais cheikh hadj malick gennul yonent bi alayhi salatu wassalam donc neub bobu nekkon ci ñom ben anecdote bu ndaw rek sidi bama ko may ha allez-y lolo tax may amna ben ko xamni ñun li ñu tuddé jank manam mindan ñom musul ba li mam alpha si moko wax neena goor gi daamul bëgg ñu naan mindan am ben jank bu ne ci kër gi di liggéey fi ci kërëm bi ne ci pom bi nek xalel di fa liggéey goor gi ñew setlu dégé wa kër gi ko jël pour mu fay liggéey mu tok ñaan ñett fan gisul xalé bi mu ñew laat leen ana xalé bi fi daan liggéey ñu ni ko mom de ñett fan ñewul mu ni anam ñu ni ko mi ni wa naka ngeen di jëlé nit ta xamu leen fu mu dëkk ñu ni ko dal côté geejë way la daan juggé mu wo chauffeur mu wo ñaar ci njabotu ni leen nañu dem wëri fu mu dëkk allah ñu dañ wër di wër ñuy laccé fu ñu dem gaay gis Mame Abdou xalaatuñ ni xalé bi lay sét motax sét gi yag ñu ni ko yow de ki ngay sét xalé la mais du julit sax koku ci diiné chrétien la bok Mame Abdou leen koku lay sét da ngay yap na ci auto bi ci malu auto bi ci dewliñ ay teranga
ñew dugg ci ci kër xalé bi papa ji dafa gis Elhadj Abdou daanu xam Allahu akbar ñu bayyi ba mu dal ñu yëkëti mu tok ñu ni ko gor gui luy sa tank mu ni ah sama ben seut lay set ci da doon liggéey sama kër xalé yi jël ko fi ñu ni ko waam ñetti fan yi dafa fébar way mi ngi tané bu baax mu ni nak dama ñewoon ngir set ci ko andil ko teranga papa ji joy ni mam abdou li nga ma defal tay ba koñ bi yépp babu sigam bokku ñu diiné lén la la mëna fayé bis diki tay duguna ci l'islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah tan nak lolu jikko yoon ci yalla muhammad la ndax cheikh hadji malik sédé nako ci yoon ci yalla muhammad wa bi khayrihi wa bi khayrihi jalabal wara wa liman ajabu nayl khayr marad xolam baxam bobu taxna ñu am ben candidat ci l'islam koko cheikh hadji ibrahim dabakh radiyallahu ta'ala pharmacie al maktoum li kulli da'in dawa jangoro bu ne amna safara ta pharmacie al maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi yow mi amé ndoxu city sayram di tang sa kawr di rous say tank di xar gawal jokko pharmacie al maktoum hémorroïde nga amé interne wala externe sa biir di joy nan xur djugal ci sa bop gaaw ba ci ulcère ak estomac mauvaise haleine manam gimine gu am xet ba ci faiblesse sexuelle manam gior gui new katel yow mi amé diabète bul ko waj gawol djoko ak pharmacie al maktoum ba nek ci grand yo fu ngeen meune nek ci bir rew mi ak bi ci rew ciat mo la sonal ubbe ko nga beug ba ci bayre istikhara gawol djoko ak pharmacie al maktoum 77 417 70 78 pharmacie al maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi bu ngeen djokowé ak pharmacie al maktoum xétu jangoro bu ngeen mëna am ba ci listikhara bayri kubbe kub génné ciat ci sa yaram woti len gaw ci 77 417 70 78 pharmacie al maktoum nuru na la nuru.